Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. mais xeex bi kan moo am ndam dafa mel ni yaa am ndam de. waaw loolu la yàlla dogal de. li nga doon xeex yow ah. non man xeexuma. man li may doxee nee na wax naa leen ko waxati leen. kenn moo ma ñor intéressé ma muy Wally. xulóowumaat kenn. xeexumaat kenn. waaye nag bëy wala golo gu ciy dof-doflu ba génn ci internet bi di wax kii que ce soit wala lu ñàkk fay da jëmale ko ci son excellence président Wally. su boobaa maa yewal ji guerre. boo demee nag ba bomb yi ma la jox. te nag kaay wax leen vidéo yi ngeen doon gis yooyu may def yëpp. ci sortie ki nga xam ne moo di kaña googu ji dem jéggulu ji. moo dem kon déglu rek ay grenade la yu ma sànni. mais bomb bi ñëwagul woon. moo tax nañu wax alhamdulilahi moom ak famem ñëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin ba bomb yi jot woon a génn. ndax xool naa vidéo yi dem na jéggulu ji son excellence président Wally Ballago Seck. ndax ki tooñ rek moo mën a jéggulu ji. nee na est-ce que moo woote tamit. waaw déggoo man la ku tooñ. rek moo mën a jéggulu ji. waaye nag su fekkee ne que grenade yi la délégué Amar sànni dafa ëpp doole ba nga sab yuur gi di jaxasoo nga woo ay nit dem jéggulu ñoo ngi koy rafetlu. kon dafa woote ki ko yóbbu nag si bien sûr. bien sûr kilifaam saa neex. ki ko yóbbu nag dafa nekk koo xam ne c'est une référence ci réew mi di nit ku baax di nit koo xam ne tey jii wayam ci réew mi mooy lu rafet dong la fi mën a am moom saa neex fekk na ñu jagat yi mu bégloo leen fekk na ñu tawat bay waaj a faatu suñu borom jaarale ko ci li muy def moom saa neex ñoo ñu wér donc ñoo ngi koy rafetlu di ko wax jërëjëfati moom ci loolu mu def waaye jàpp naa ne day ma am ndam. mais si c'est xam nga dama am ndam xam nga dama am ndam. depuis ba wax ju ñaaw jooju génnee ci moom bu ngeen seetloo même chose laay wax ki la defal li la defal ba jonni yàlla tey te it jàpp naa ne ba mu toogee foofu loolu la son excellence président Wally Ballago Seck répété waat am déet. kon boog mën naa wax ne alhamdulilahi rabbil alamin. mais yow mbaa di nga yëkkati sa téléphone woo ko ne ko Pawlish Mbaye def nga lu rafet est-ce que. amul ku may yëkkati sama téléphone di la woo. ndax la du ma def loolu. parce que man kenn ñoruma Wally ma intéressé déggoo ma nee naa la at ku mu mën a doon laa la wax. ngay génne ci internet bi. waxuma la nga nekk kër Wally wala ci kii bi di xoolal Wally yooyu man loolu intéressé wu. waaye képp koo xam ne da ngaa nekk ci internet bi. di xas wala di jéem a tuutal donte mënoo tuutal son excellence président Wally Ballago Seck. ci internet ba nga ko defee laay génnee jox la sa toroxal. dem toog soo déglu rek boo xëyee demaat raam dem pale di raam ci kanamu Wally di jéggalu intéressé wu ma waaye li ma intéressé te ñor ma mooy lan son excellence président. mais jël naa ko sànq mu ne Wally woote. xoolal yow loolu bu ma ko waxati de. mais dama seetaan interview dugg na léegi. xoolal yu ñàkk fayda yooyu mbay lafañ bu ko waxati. da nga may déglu ma wax la rek xamoo ci Wally lu ñàkk fayda ñun sax xamoo ñun ci lu ñàkk fayda. mais dama ni la na sant yàlla déglu rek na sant yàlla ginnaaw bi mu woowee ki nga xam ne référence ci réew mi muy Sanex Samb. nee na moom mooy premier ministre rek déglul concerne ma na santaat yàlla ak soxna si nga xam ne moom la fa àndal muy nu ñu koy waxatee sax. jaara non kii Awa Balde muy Awa Balde. donc muy soxna soo xamante ne nii ku am cër la ci Wally moom Awa Balde Sanex tamit ku am cër la ci Wally kon ñooñu bu ñu woowee Wally lu Wally man di jàpp ci doomu aadama daf koy bàyyi est-ce que dégg nga baax li ma la wax. moom ci boppam def na erreur nangu na ne def na erreur xam nañ ne grenade yi ko délégué di Amar di sànni métti na. mu woo Sanex ne ko faaw ma dem juboo ji ak sama baay ndax neexul ba neexul délégué yi muy wax ay dëgg yu péng la. nee na moom voilà jël naa ko sànq mu ne. moom juboo ak moom ak Wally arrangé wu leen. parce que fi mu nekk nii angu moom day reyante ndax Wally. non instant bi mënatumaa wax ci moom leen lu négatif. xam nga tax ginnaaw dem na ba sunu son excellence président Jammeh réew mi mu jéggalu ko baalu ko àq. mais non Wally moo woote non da nga may déglu. délégué Wally woote parce que Mbaye damay couper sa appareil bi de boo waxaatee loolu. dégg comprendre nga ginnaaw nag moom am na ngor dem ba ci son excellence président Jammeh réew mi jéggalu ko mënuñoo def lenn lu dul ñun tamit ñu jéggal ko ndax su président jéggalee moo jéggal nañ leen waaye nag kaay ma wax leen lii mu def nii moom bu tuddaatee ci njegenaayam dina xam ne def lu baax wax lu baax rek am solo ci nit ku la defal teraanga man nag du ma waxaat ay baat yu négatif jëmale ko ci moom parce que dem na ci son excellence jox ko boppam àdduna àllaaxira kon mënuñoo def dara lu dul jéggal ko ci loolu. mais nee na digganteem ak Wally àllarba ak mardi la de kenn xaju si. nee na seytaane ne fu mu ne nii moom dinañ xam luñ def. seytaane fii amul seytaane xam nga amul seytaane
délégué Amar nee naa la xuloo wutal ma Samba xuloo wutal ma Demba tey bu ma ko romboon ci mbedd mi ñu koy ñuus sax damay jël taxaw jàppale ko ci jàppale ñi nga ñuus yi ñu koy ñuus ma jël par làq ko di ñuus ñu koy ñuus. ndax jubóo bi mu jubóo. waaw déggoo li ma la man waalee ma ñoon ku ko teg fenn fi ma teg la fenn fi ku ko tegul fenn fi tiitan fu man loolu lijjantuwuma la at koo mën a doon nag laa la wax. mais si seen danoon ñaawal xaw ma ñan la doon ñaawal xaw ma yéen la doon ñaawal. may na 1 million. non man du ma su ma si soirée gis ngeen ma fa may taxaw. 1 million la may 1 million. mbay xoolal mbay déglul man fi may taxaw ci soirée foofu laay taxaw consommé soirée mu jeex ma dem ñu kay yéegat la muy defar la muy man du ma leen sax gis wax dëgg yàlla man naay gis waali mu taxaw di bég di ree rek man tamit may taxaw di bég di ree man loolu moo ma ñëw waaw. mais tant ay yooyu intéressé wu mais délégué le fait nga bokk ci xuloo bi wax ci parce que Wally moo tax nga wax ci. waaw mais est-ce que tamit yow tamit souvent dooy tooñ parce que tamit Pawlish waxut ak yow. waaye yow déggoo ma xanaa. dégg naa la bu baax. dama ne la aw maat ma Samba problème aw maat ma Demba problème ku mu mën a doon laa la wax ku mu mën a doon boo ndegee Wally fenn fi ma teg la fa boo tegul Wally fenn fi di génn ci internet bi di ko wax ay baat yu négatif ma génn dal sax ku mën a doon laa la wax yéen mi wala yow doo dégg pa ko ah. mais su la pelantoon nag. su la pelantoon nag. parce que am na ñu pelante de. waaye man waaye yéen tamit nag yéen booy pelante na sëñ Bada de journaliste nga waaye doo nit ku ndaw sëñ Bada suba lay non doo nit ku ndaw xam nga am na yéen xam ne yéen du sax wax ngeen naan ay pelante waaye léegi suy pelante délégué Amar ci loolu la koy pelante délégué. non dama leen laaj am na vidéo yoo xam ne waaw na dem pelante ko non amu problème ci loolu dugg si ay vie sa waay na dem pelante na ko na def 10 pelante bu ko neexee mais est-ce que jotul tamit comme yéen ñëpp yéen a bokk ngeen bëgg te yéen a bokk li ngeen di def ngeen seq jàmm nag la Wally waxoon rek waaw réglé rek réglé rek ku ci réglé wul rek ma lakk sagat man délégué réglé rek mais si seen bi tamit Pago. waaw moom laay wax non Faramareen amul si sant sama waay non sama waay yéen tamit bu leen nekk ay naar fekk nañu nekk ay nit yuy wax dëgg fii si sant amu fi parce que xamul lu tax si sant amu fi déggu leen benn nit boo xamante ne nii que dafa dem feneen wala nit ñi ñu koy buux di ko dàq wala dara déedéet nit moo déglu rek nit mooy génn wax ci wàllu ñaaw Faramareen ñu sot loolu kese la. mais Pawlish dafa ne non saaga boobu bu ko wax parce que gisuñu ko kaw seen waale kenn du fa yëg di saaga bu leen wax loolu ah waaw Pawlish dafa ne Faramareen ñëpp bon Wally Seck doo nga fa baax. Faramareen ñëpp bon Wally Seck rek ko fa baax. waaw kon moom ku bon la ndax Faramareen la bien sûr ku bon la ndax Faramareen la. mais léegi woote nga jàmm seen diggante yéen déggoo ma ne la réglé rek ku ci réglé wul rek ma lakk sa gat. wasalaam. fu mu ne nii après jàmm ji nag da ngay takk jabar. képp koo xamante ne nii que laa la wax. képp koo xamante ne nii que yaa ngi ci biir Wally Ballago Seck. at ku mu mën a doon réglé rek wala ma lakk sa gat. waaw nañ réglé rek. jërë ngeen jëf. jaajëf mais saa yi da ngay takk jabar ji. def ci code nag yow it ba dimanche. nee na ba dimanche. bu ñu wax dañuy wax rek ba dimanche rek. réglé rek wala ma lakk sa gat. Pago réglé rek lakk sa gat. wala ñu xir bi daal son excellence du seen morom. seen baay la. ma kon cëru baay. kon loolu tax mu toog wax jooju ci biir kër gi ne lu mu munti demee baayam laa. kenn du ko dindi. maa ngi ko baayam la. waaw man mii sax baayam laa ndax rek Wally laa te baayam laa réglé rek. wala lakk sa gat. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.